ñuy judd ci àdduna ragaloon ko tuuti ñu doon dab nañu def lu neex waaw ñun ñu xam ne rek Mbacke ñun amatul dara lu ñu ñemee def ci àdduna ak sa jëm yow ñu jaaxal loolu balay si waaw kon yow lan nga Mbacke kon ñu ñëw liggéey ñu ñoo la war a fay yow ñu ñëw la kuñ fi ñëpp ñëw di la fay balay si waaw nag ñun daal gis nga daal ñu ñoo xaas balay si yàlla baax gis nga ku mel ni Omar bun Xattaab radiyallahu anhu dégloo jaar na fu bari ay jox Omar waxtu ya muy mel na noone mu meloon ku ko ne woon yaay doon ñaareelu xalifa lislaam dana ko weddi ñam bokkul ak jamono danañ ko weddi te mu mujj nekk ñaareelu xalifa lislaam kon njëlbeen amul solo mujj rek am solo te it dafa am loo xam ne ñaare dafay faral di am dëgg la Mbacke nit koo gis mu nekk kaccoor ba yàgg mu xëy gën ñëpp ba mu mel ni ñu baax ñëpp jamono yi muy doon kaccoor am na ay yëg-yëg moo xam lu mu daan xalaat la ci lu baax wala benn def-def wala benn suuf wala loo xam ne lu baax la loo xam ne ci kàccoor da ko doon dund ci xolam di ko yëg loola day dem ba yàgg loolu ñu baax ñëpp xam nañ loolu mooy fekk ku ne ci kàccoor mu di ko ñoddi ba teg ko ci yoon waaw waaye koo xam ne da ngaa nekk kàccoor te dara ci amul ci yow dara looy yëg ci lu baax ñaareel boo amul fii rek da ngay jàll waaye ñoom ñi ko ci gis mu sàgganoon rek ba yàgg mu dëpp rek wala sax nga taseeg mag mu néew doole te ñàkk pexe nga xettali ko ci benn xettali bu ndaw wala ku mën a doon rek nga xettali ko ci benn xettali boo xam ne bu xeebu lay doon boo xam ne da nga koy xeeb loola dafay dem ba mujj mel ni benn doomu garab boo ji muy sax di màgg ba muur li ko wër yooyu yu baax yu daw yooyu suñu borom dafa xarañ loola lu tuuti loole mooy dem di nekk sa jëmm di yàkkaliku ba far daj sa jëmm ba buux kàccoor ga newoon ci sa biir di ko buux ba loola génn ba dem moom dong mu des la yooyu yëpp dafay am